الخديم نور من أنوار شيخنا الخديم. وجهت وجهي لمن تكريم بانا في سار مولد من في البايا بانا. ab dog ci ak duggam ci gaal gi jóge Dakar sëriñ bi nee na bi nu xëyee di bisub ajjuma bis bi njëkk ci rakki gàmmu lanu dugg ca gaal ga yendu fa fanaan fa ñu bari ci murid yi fekk nañu ma fa bokk na ca ñooñee Ibrahima Fall seenu mag ci lii ak gaal gi moo tax mu naan allamani rrahmanu fi safina bi annani xadimu zil madina wa xaalati safinatu lmumtalia xaylulatan maa almabiti bilfi'a wa jaahu fi fulkihi almashhuuni muriduhu ay fatan mamxuuni wa waddaa almurida summa rajaa ila aljazirati bi xalbin wajia murid boobu Cheikh Ibrahima Fall radiallahu taala anhu la ci jublu raw na ku dul moom ci lii ba tey am na ku ko dikkal foofee doon ko laabir ne ko am na kilifa gu yees gu fi door a ñëw jaxasoowul ak nit ñu ñuul ñi boo ko bindoon bataaxal xamal ko ne yow dañu laa tooñ dana la delloo fa sa kër ak say njaboot di wax lu bari ba mujj sëriñ bi jël xalimaam ak daaji ba bindooni mbind sunu borom ne ko ndax da ngay yëkkati sa aajo di ko jëme ci mbindeef mu mel ne yow bàyyi ma mu mel ne ku faatu ngir ragal ak ruus daa di far mboolem la mu bindoon téewul kooki di wax rek sëriñ bi ne ko mënut a nekk man nag maa wax ne sunu borom ni muy waxee ay jaamam yi amuk dëgër ci moom kenn mënut a xam melo wax ku dul ku ko mos ba xam neex itam akuk naqarem képp kuy nitu kese doy na la nga wommatu te taxaw fa nga war a yam ngir nga mën a mucc boo amul tawfiixi nangu ko ci lii la sëriñ bi naan wa talaba alladi al amiru arsala maa alqadimi naasihan an yursala barawatan ila amirin xadima min ardihim wa maala summa nadima summa maxa alxadimu maa xad kataba summa lahu xuutiba samma biktuba wa kataba alqasidata almaqbula li dikri man yuri bihi sabila xasida googu muy wax moom la tënki arafi wa ufawidu amriya ila allahi inna allaha basirun bil ibad mu tàmbalee wajjahtu wajhiya ila almaliki fi l ardi walsamaai walmuluki gaal gi déqi bisub gaawu ñaari fan ci rakki gàmmu sëriñ bi nee na romb nañu Konaakiri am ku dugg ci biir gaal gi koo xam ne wolof la askanoo Saalum jox ko addiyee juréy ne ko dama déggoon ne da ngay ñëw ci gaal gi ñu lay jëme Gabon moo taxoon ma ñëw doon la siyaare bëggoon nga ñaanal ma dénk ma sëriñ bi nee na ci kii laa déggi turu Gabon xam ne foofa la ñu ma jëmee ma ñaanal ko ne ko yow sama mbokk foo mën a nekk na nga xam ne amul benn buur bu dul yàlla tabaraka wa taala képp ku jublu ku dul yàlla tabaraka wa taala dana ma sa xam ne amul benn buur bu dul yàlla tabaraka wa taala képp ku koy jublu itam te jaarewu ko ci Muhammad mii ndawam sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak dana ma sa xam ne Muhammad ndawam la sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa barak nu door a tàggoo mu dem ba tey nee na romb nañu Karambasa amoon ci biir gaal gi ku ko doon ñaawal di ko reetaan sunu borom dox diggam ak moom ci ak xereñam ndax Konaakiri la dugge xàmmewu ko ba ñu jege Karambasa sëriñ bi door koo seen xam ne nit ku ñuul la mu ne ko xanaa kii du diw jaar ci aw turam mu xool ko mu ne ko dégg naa sama mbokk ma moo la jàpp lépp du dara lu dul fi la sa taalibe yi teg ak nangam nes tuuti gaal gi yuuxu gu kawe muy xaar dalu gu yuuxu gi ba mu mën a dolli ay ñaawalam waaye dalul bana gaal ga téeree mu bokk ca ña wàcc fa alhamdulillahi ndax amul la mu bëggoon ci lii la sëriñ bi naan hadiyati safat lada Konaakiri lil mustafa almaahi bila manakiri barra'ani llahu lada Konaakiri min kulli janibin ila almanakiri adhaba anni llahu fi Karambasa xablu mubaaridi wa anni xalbasa moo di nëbbu na dem bàyyi ma addiya jooju muy wax moo di xamal gi mu xamal kookee maanaam laa ilaha illa allah te loolu moo di li nga xam ne dees na ko weddi bu ko jëmale woon ci weneen yoon te sunu borom setal na ko ci ak jeng waaye jubluwu ci addiyey alal jamu ko jox nee na ba tey romb nanu daawi mi sunu borom teral ma fa ci lu yéeme loola moo di dama génne dara ci misk ngir wis ci samay yére ak samay téere ñu ne ma sànni ko ci géej gi ma daal di koy sànni fasaasa ci lu dul génn sikki sàkka bagaal ga téere foofee mbooloo mi bari ci sunu mbokk jullit ñi ñoo xam ne dañoo déggoon sama ñëw dugg ci biir gaal gi ngir nuyu ma ku ma nuyu jox ma dara ci miski ñoom ñépp wala ñu ci ëpp loolu moo tax mu naan daani arrahimu inda daawumi lahu bima agna an tasaawumi
arrahim moo di buur bi xéewale xéewal yu sewi te lii ci xéewal yu sewi la bokk. sëriñ bi nee na bokk na ci teraanga yi ko boroomam xéewal ci biir gaal gi boroom gaal gi ci jëmmam moo dikk di waxtaan ak moom di feeñal yërmandeem di mettit lu bari li ñu ko def di ko wax lu bari yow dañu laa tooñ. nee na itam ab docteur ci ñoom ñëw na ci moom naa ko man dama laa sopp te danaa la dimbali sama kem kàttan. nee na itam am na nasaraan boo xam ne aw waxambaane la ci biir gaal gi sunu borom moo def ci ab xolam mu sopp ko lool di ko liggéeyal ni ko murid di liggéeyale. nee na itam li mu nekk ci biir gaal gi lépp ci ñeewantuk boromam la nekk ak xol bu ubbiku ba ni mu wàcce Gabon. nee na sax naa fi barab diggante bu yàggul génne fa dem ci yeneen dun am fa juróomi at ci juróomi at yi laa mel ne ab jant maanaa ci yëkkatiku maxaama ak tasaarook daraja ak njariñ. nee na itam taalif na ci diggante bi taalif yoo xam ne kenn mësuta def yu ni mel ci ak rafet ak bari njariñ ci yàlla tabaraka wa taala ak yonenteem sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak. wallaahi wax na dëgg dun bii moo di dunum maa yomba ndax li mu wax ne ca tefesu géejug boobee dun laa taxaw di joriku di wàqante géej ga yashhad bi kawni abda man yaxfiru zamba wa kawni qadima al mustafa bahra maa yomba ولشهد بأني لا أداهن مشركا خليلا حبيبا للذي كرم الجنبا بوحني أيا بحر وحد لا تسلس فربنا تعالى عن التسليس أكرم به رباه فكن ضد اضطراب مزبدا من مقافة من الله واشهد أنني عبده صباه di xamal géej ga ne ko moom jaamu bi yàlla tabaraka wa taala jaamu bi yàlla tabaraka wa taala la tey liggéeyal ab yonenteem sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak te fësuta ànd ak kenn kuy bokkaale yàlla tabaraka wa taala te xaritub yàlla la te ab soppeem tabaraka wa taala ni ko wéetalal yàlla tabaraka wa taala yow géeju maa yomba sunu borom sori na lool ak ñetteel moo gën a tëdd lépp moom lépp del baj-baji tey fuur ngir ragal yàlla tabaraka wa taala te nga seede ne man ab jaamam la tey ab soppeem. bismillah barke borom Tuubaa. sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaaralahu nee na ba ma génnee ca dun boobee ma taalif yooyee dem naa ca beneen dun boo xam ne am naa fa coono lool am naa fa ñetti at yu yées tuuti di fa liggéeyal yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak. sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaaralahu nee na aw waxambaane wu bokk ci ñoom mas naa ñëw fi may binde yore jaasi ju ñëw di ko wëndeel ci sama bopp naa ma yaay diw ci sama tur ma ne ko waaw mu ne ma moytu ma sama maam moo daan rey wàllu yi man mii may doomam ma joxañ ko xalima gi gëdd ko mel ne ku koy song ne ko na nga xam ne doo sa maam te man mii duma ñooñee sa maam daan rey muy lox daw jëm fa ma jëmale xalima gi. sëriñ bi nee na am na buur bu bokk ci ñoom mas naa dikk ci dun bi ma nekk ànd ak mbooloom am nañu ay fan di ko séentu di setal yoon yi di samp ay raaya ba mu wàccee laajte ma ñu tegtal ko sama néeg mu ñëw nuyu ma tudd sama tur ci ak màggal tàllal loxoom ngir saafonteeg man ma tàllal sama loxo dégg wàqante gu mel ne ak dënnu bu jóge ci asamaan yaa ayyuha alladina amanu innama almushrikuuna najasun. samam xel muuru ma wëlbati sama loxo wëlbati gu tar ba mu yëngatu sori lu néew taxaw fa lu yàgg mel ne kuy xalaat di xool ci sama mbir lépp maa ngi bind. ginnaaw aw waxtu la woo ki koy waxal wax ak moom lu gudd mu ñëw ci man ne ma buur bi nee na mi ngi lay nuyu nee na bul jàq ci moom ndax moom bokkul ci ñi la bañ bokkul ci ñi la génne sam réew. bu ko mënoon sax delloo la léegi li tax muy sonn ci yow di la njëkk a nuyu te wàccagul fenn kenn ci sa mbokk Sénégal yi nekk xaritam lool moo ko waxoon ci yow lu tax mu sopp la doon sàkku ci man ma nuyul la ko ndax bokk nga ci ñi mu gën a sopp ci nit ñi loolu moo tax ma ñëw di ko la sopp du leneen ma ne ko nee ko defuma lii ngir njortu ne damaa bañ mu daal di dem feeñal lu génn sottiku ba mu demee badal fa mu dal lañu ne ma teral ko fekkoon na ma yor keesu miskit mu am suukar neex lool ma yónnee ko mu bég lool sant ma ci loolu itam. lu mel ne lii nag bu ko kenn defoon ngir feeñal ak jàmbaar mu lor ko waaye ndigal du lor falhamdulillahi. dana neex ci man ma indi fii bayutu ibnu hanbalin mi doon way xotti baax yi
wa mu'tadin murtadin aswaaba izzatihi yaxtaalu bayna xabaa'ayhi wa zunnaari tamshi uluufin taxta satwatihi lam yu'na qattu binaahihi wa ammaari anzaltumuuhu xadiida zulli munkasiran bi sayfi nasrin xadiidin nasri battaari nasrun min allahi lil abdil qadiimi bihi saarat junuudu nasaaraahu ka ansaari law baaxa bisirri abdaa lil waraa cajaban lakinnamaa sadruhu qabrun li asraari sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaaralahu tudd na ci ay karaamam ci géej gi feeñu ñoñ Badar nee na am na ci duñ boo xam ne dañu ma booleeg ñuy tekki dar ci benn néeg bu rëy ma dëkk fa ak ñoom mel ne kenn ci ñoom ñuy fox di naan di tux lépp may noppi di muñ ndax xam naa ne ñaari malaaka yi bind jëfi ñi ngi ànd ak népp mag te li fekk ñi ngi mën a muñ ngir topp ndigalul seen borom du yell ci man may jàmbat ndax li may lor mi ngi leen di lor te duñu ko jàmbat sunu borom atte ñu génn jëm fa ñuy tàggatoo fekk fa mbooloo mu wadi fas kaalawu sàppe ñu tiit loolu taxaw seen kilifa dëgëral leen ne leen lii ku ko siiwal des na ko rey ba mu leeree lool lañu nëbbu gisatuñu leen ñu nëbbu ko ci seen biir ñu dul ña ko fekke ginnaaw lii ay fan la ma attekat boobee woo di wax ak man mel ne kuy kaf ci wax ji gën a rafet ci biir wax ja mu ne ma ndax doo am ñu lay dimbali ñoo xam ne boo sàkk woon mbir ñu dimbali la ca ma ne ko nit lay doon wala jinne mu ne ma yaa ko gën a xam manit ma wax ak moom waxiinu ku ko xamul mu noppi am na boroom xam-xam bu ma salaaj Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu lan moo waraloon ñooñ Badar lan moo waraloon ñooñ Badar di feeñ foofee ngir moom mu ne ko ngir tiital noonu am na keneen ku ko masalaaj ndax malaaka la wala nit ñi mu ne ko malaaka ya alayhimu salaam am na keneen ku ko laaj ndax yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka àndoon naag ñoom mu ne ko moo doonoon seen njiit ci lii lay wax ne yassara lil muna la daa li bari wali man xaada lii maa gaaba an kulli wali lii xaada ahla badrin min usuuda man zaxzaxa alwaashiya walxasuuda yaxuudu lii xaysu akunu allahu tabshira laa ilaha illa allahu sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaaralahu nee na loolu mu naan gaaba an kulli wali moo di feeñu ñooñ Badar ànd ak seen kilifa sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ngir moom ci barab yu lëndëm yooyee ca géej ga ngir jàjji ay noonam te loolu lay firi ci lii xaada ahla badrin ila aqirihi nee na tabshira laa ilaha illa allaahu moo di wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadli bu waxee aqdaara wala idraara wala adraara laa ilaha illa allaahu moo di wa in yamsaska allaahu bi durrin fala kaashifa lahu illa huwa ba tey sëriñ bi nee na mas nañu maa yóbbu fi yoon wu xat boyal aw nag wuy dañee ci man ñoom ñëpp taxaw di ma xool njortu ne dana dal ci sama kaw ba mu ñëwee ba jege naaw mel na lu amilaaf nag wii moom la kii way lenn ci xotti baaxi abdullahi salim ibnu xanbalil xasaniyu di tudd naan bikrum min al baqari al ahliyi taairatan fil jawwi xatta tawaarat fawqa tayaari sëriñ bi nee na am na barab boo xam ne dafa yàggulool ba mujj bakkanam yokkat ca di ko jàmbat fa saasa boroomam sam ko ay xorondom yu rëy lool te bari ñu koy lor ba mu xamee ne lii ci bakkanam la jóge wa ma asaabakum min musibatin bi ma kasabat aydikum mu far jàmbat googee ci ak sant ne nasaxtu bi shukri shikaayatan fala ashku lahu durri wa durri afala xorondom yépp dem mu noppalu xëy na kii way xotti baaxi loolu la jublu ci bii namlun ka misli ruxaalil juufi fi izamin yulqaa lahu almaru lam yahmum bi idraari sëriñ bi nee na kooku ma tuddoon ca gannaaw te muy ko topp nasaraan yi mas na koo def lu ñaaw am ci ay àndandoom ku koy yedd xupp ko ba mu tiit réccu lool ñëw ci moom guddi googee ànd ak ku koy wommatal ab gàtt yor bitiilub daa bu rëy sukk fi kanamam ne day tuub te bala moo dellu mu teg tànkam ci ak doqam mu wëlbatiku ci wax ju rafet booba da koo fekkoon muy bind mu daal di bind fasaasa alaana lil laylata xalba zirtidaad min baadi ma jaa bi shaatin wa midaad sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaaralahu nee na am na jamono yoo xam ne dama dëkk kilifa gu tar lool kenn du ko jege du wommatu itam ci aw yiw ma ne bis
damay nattu sama jihaad ci mbirum àttekat bii xool nan la ma ko saa borom di tàggatale daa di jóge sama néeg wuti néegam